dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombou.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombou.com wolof rek. Sabadombou.com yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof tey di àllarba fukk ak ñetti fan yi maamu koor atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom-ñaari janvier ci atum ñaari junneeg ñaar fukk ak benn nu ngi ci fukk ak juróom benn fani noor yéen a ngi nuy teewlu ci Jàmmo FM ca noote guy jama ci téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn xibaar yi li ci gën a fës. xibaar yi ak Ndeye Awa Diop. li gën a fës bokk na ci Abdou Latif Coulibaly leeral na ne sàrt bu yees bi ñu dëggal ñaar fukki fan ak ñaari janvier mooy wéyal terek ngénn gi ci Ndakaaru ak Thiès fii ak weer ka faatoon doomu Amérique ja mujj na faatu ca kaso ba ginnaaw ba mu doon jéem a rëcci jékki rek faatu bu bari gi ci réew mi moo jaaxal askan wi ginnaaw keneen ku faatuwaat démb ca jàngude bu Cheikh Anta Diop bokk yi ak yeneen ñooy ponk xibaar yi daanu ci tegtal xibaar yi àddina si tëjee kook xibaar yi tàggat yaram yi Cheikhouna Diakhaté moo nekk ci xarale gi. asalaamaaleykum mbokk yi dalee nag jàmm ci xibaar yi nu dooree kook lu ñeel tere ngénn gi ci Dakar ak Thiès ñeel sàrt bu yees bi ñu yoonal ci ñaar fukki fan ak ñaari janvier ay leeral yu gën a yaatu nu ànd ceeg Khadija Sey. Abdou Latif Coulibaly bi muy tontu ci laaj RFM yi xamle na ne tere ngénn gu yees gi moo ngi dox ci ñaar fukk ak ñaari fani janvier bi ñu génn gannaaw bu ñu siiwalee charte bu yees bi tere ngénn gi kon dafay wéy di desandi ci Ndakaaru ak Thiès waaye sax des na ko mën a yokk wenn weex wu ñu mën a làbbali benn yoon ci fàttali jëwriñ ji di Antoine Félix Diome dogal bi mu jëloon ñeel tere ngénn gi diirub juróom-ñetti fan bër ci démb la jeex. jaajëf nu wax ci leneen lu ñeel waa ji fi reyoon taalibe ñaseen bi doon wuyoo ci turu Mohamed Cissé moom nag mujj naa ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu doon jéem a rëcc ca Ndungu Siin leeral yi ci kàddug Ali Dia. bu nu sukkandikoo ci Les Échos ak IGFM Samba Boy bii di Ahmed El Kam mi reyoon saa Amérique bi Mohamed Cissé dafa bëggoon a rëcc ci kaso bi ñu ko tëjoon ginnaaw ba mu fexee ba yéeg ci turux bi ci la ko wattukat ya gis daal di koy sant ngir mu wàcc mu bañ daal di xawee ko ca kaw bopp ba jiitu daal di toj ba mu doxee fa ñàkk bakkanam ci pàttali Mohamed Cissé moom lañu reyoon rey gu metti ci janvier atum 2024 ca këram Kaolack ginnaaw diirub at mu nekk di ko daw ka te ñu gën koo xam ci Amadel ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko Ndungu Siin lañu teg ci kawam pekk yu bari bokk na ca rey ab lu ñu tukatub takk der gu nekk Ndindi mu nekkoon seen naataango Ali Dia ngir saabal. Casamance ay soxi fital yu am doole lañu fa doon dégg démb ci talaata ji ba sax foofu fa tiital askan wa dëkkee ca gox ba ñu naan Kawur soxna Nogay Jëng. ay soxi fital yu am doole ñoo doon riir démb ci talaata ji ba juróom-ñaari waxtu jotee ca gox bu Kawur nekk ci diggu Sénégal ak Guinée Bissau fu mu nekk xamaguñu lu ko waral askan wa fa dëkkee nag ci jaaxle lañu nekk bu ñu sukkandikoo ci suñu balawaay yi mën naa tax ñu jël yoonu gàddaay su fekkee nag ak dal amagul foofu di li IGFM xamle mu nekkoon say naataango Nogay Jëng saabal. jëf soxna Nogay nu wax ci leneen lu ñeel jongante yi palu ko gox-goxaan yi nguur gi ak kujje gi ànd nañu ci dàq ko Mam Fama Ñang Sarr bokk na ci ñi teewal nguur gi ci kuréelu politique ga ca jotaayu pencoo réew mi dénkaane na ci Walf Quotidien kuréel gi topp nangu na ci altina ji li mub maxarañ yi saytu ak a càmbar ci USAID la des ñu torlu pas gi jëm ci saytukat yi niki noonu ci càmb gi la des ngir ñu torlu pas gi jëm ci càmbarkat yi USAID ak càmb gi ñoo war a kopparal ceytu geeg càmbar gi jataay bi kuréelu topp gi amaloon ayu bés yu nu génn moo nangu woon limub juróom-ñeenti maxarañ yi war a ceytu ak a càmbar lépp lu jëm ci way ndare yi ak doxalinu pal gi ak waxtaanu kuréelu politique wi jëm ci kubbiteeg ceytu geeg càmb gi dinañu ko amal bu nu sukkandikoo ci Alassane Cissé mi bokk ci waa nguur gi mu nekkoon seen naataango Mam Fama Ñang saabal. Fama jaajëf niki nanu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi jekki rek déegu bari gi ci réew mi tiital na askanu Sénégal keneen nit ku ñàkk bakkanam ca jàngu nab Cheikh Anta Diop leeral yu gën a yaatu ak El Hadji Bara Gueye.
jekki rek faatu gi ci réew mi tàmbali naa jaaxal askan wi ginnaaw dawalkatub taxi bi faatu woon ci kanamu ñamu yaboon ci ayu bis bii nu génn bi yoon ca jàngu ne bu Cheikh Anta Diop la amee ci talaata ji suba si bu nu sukkandikoo ci ay xibaar yu jógee ca RFM kenn nit moo dox ba daanu ca biir barabu xam-xam boobu waaye nag bu nu sukkandikoo ci njiitu kudd ya kooku bokkul ca donga ya ab jàngalekat la bopp turam mi ngi tàmbalee mu sant Faal tey joxe ay bind ca jàngu ne ba néew baa nga woon ci raglu bu kudd laata ñu ko yóbbu ci benn ci dencukaay néew yi ci raglu bu ne Ndakaaru nu fàttali ne itam ne ci altine ji rek di 25 fani saawiya la yookat bi tudd Maître Omar Diallo génn àdduna gannaaw ba mu daanoo ci ëttu attekaay bu Ndakaaru. Sëriñ Bara Gueye jaajëf kon mbokk yi mbir mu yéeme moom mi lee mooy tëj xaaj bu njëkku xibaar yi nu àndandoo ubbi ñaareelu xaaju xibaar yi di ko dooree xibaar yi biti réew yi ginnaaw bàkk bi lay doon. jëf sunu gan gi ci xarale gi sëñ Cheikhouna Diakhaté nu di ko dalalaale ak jàmm kon mbokk yi egsi nañu ci ñaareelu xaaj bi di ko dooreek xibaar yi biti réew yi sëriñ Fallou Sylla la nu ci ànd sëñ Fallou noo ngi lay nuyu. jërëjëf soxna Ndeye Awa Diop noo ngi lay fay nuyoo tey nuyu mbooleem ñu nuy teewlu noo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. ok sëñ Fallou yàlla na sax dàkk waaye ay ca bismillah ci xibaar yi biti réew yi ana fan nga koy dooreek man réew nga nuy njëkk a yóbbu. jërëjëf soxna Ndeye Awa Diop xibaar biti réew yi fa ñu koy dooree mooy ca Uganda ak njiital kujje ga di Bobi Wine mi ñu tëjoon ci këram moom nag mujj nañu koo bàyyi ndax moom dafa bokkoon ci jongante ya mu ñàkk ci kanamu Yoweri Museveni mi def juróom-benneelu kayam loolu moo taxoon waa xare ba wër këri Bobi Wine ak i ngànnaay ngir rekk tere ko mu génn ca Centre Afrique moom xare ba ak àndandoom ya ñoo songu fippukat ya doon jéem a tëj gëbla ga ngir ne dañoo bëggoon a daaneel nguuru Faustin Archange Touadéra ci noonu lañu ca rey lu toll ci 4 nit di li càmm gi xamle ci altine ji ca Italie moom Giuseppe Conte mi njiital càmm gi jébbal ne njiitu réew ma Sergio Mattarella bataaxel bu koy gaaral ne génn na ca nguur ga moom nguur ga nag xamle na ne njiitu réew mi dina jël dogal yi ci war teg ci soññu càmm ga ci ñu wéyal seen liggéey ndax biir yi daa war di dox ci wàllu Covid 19 bi kuréelu lëkkatooy réewi Europe yi ñu ngi soññu defarkati ñàkk yi ci ñu sàmmonte ak lël yi ngir mën koo jébbale ci waxtu yi ñu waxoon Ursula von der Leyen sàkku na nag ci caafukaay yi ñu sàmmonte ak seeni kàddu ba noppi taxaw temm ngir ñàkk yi àgg ci réew ya newul ci Europe soxna Ndeye Awa Diop loolu mooy li fi ruuse woon ci xibaari biti réew yi ñu lay jaajëfal tey jaajëfal mbooleem ñu nu doon teewlu. jaajëfal ko bu baax a baax moom Serigne Fallou Sylla ci xibaar yi biti réew yi kon bokk yi nu dal ci ponk bi mujj ci xibaar yi di xibaar yi tàggat yaram yi. Sabadondo xibaar yi tàggat yaram yi. ba jib na mooy wane xibaar yi tàggat yaram yi nu ci ànd ak Serigne Mor Sarène bi sëñ Mor nuyu naa la te di la ziar. fay nanu la te di la ziar njóobeen bi di ziar tamit mbooleem ñiy déglu Sabadondo waaye di ziar sunu jëwriñ jooju sant si la mooy Hizbut Tarqiyyah bi rek tey moom daa xëy rek ñëw naan gars yi waaw saabal gi fii waaw càmbal mi fii waaw càmbal mi fee dañ ko war a wàññi nangam waaye daal gis nga càmbal maan yi ñoo yenu seen yet rek taw wuti ko ndax mujj moom ci boppam muy càmbal de gaa ñi xam ne moom léegi nangu na càmbal mi bañatu ko tudd laay fàtte nag waaye konoon dama koy daal di tudd rek soxna Ndeye Awa foo bëgg nu dooree fa xibaaru tàggat yaram yi. Mor Sarène bi ndax dangaa bëgg ma jaarale ci tur wi wala. waaye ngóor si xawtul tey mu xañ na sunu càmbal mi ci biir saabal gi waaye daal xam naa ni ko gone yi def moom baax na ci moom xam naa dama koy bañ a feeñal rek nekkoon ma wax la ne la moom daa mën a càmbal ba foofu ubbi kippaangook càmbalam waaye naa ko bàyyi noonu rek ci biir ayca kon nanu ko dooreek football raw gàddu bu Sénégal jonganteeg dabu ñeel bëccëg bu njëkk gi mel na ne tey ci àllarba ji la. waaw kay soxna si tey ji ci àllarba ji la football raw gàddu gu Sénégal jongante dabu ñeel bëccëg bu njëkk gi bu ñeenti waxtu jotee Tëngéej dina dalal Casa Sport Jaraaf moom dina dalal Mbour Petite Côte. nu wax ci lu soxal wàllu CHAN atum 2021 bi fële ca Cameroun lay xewee njuree fi Kipango ci ni la tëddee Maroc moo duma Uganda juróomi bal ci ñaar Rwanda moom dafa duma Togo ñetti bal ci ñaar. nu wax ci yéene Papa Aliou Ndiaye bu rafet bi mooy ne dina tabax ab fow bu méngoo ak jamono fële ca goxub Linguère ca bitim réew moom Bristol City mu ngi dem ba léegi kon moom mu ngi ci yoonu bu baax wi doomu Sénégal bi di Famara Diédhiou dugal na démb ñaari poñ ci ñeenti simili jongante ñeel njiite CAF FIFA wéyal na bokk ñeenti la wax yépp
nu wax ca bitim réew Roman Abramovich di njiital Chelsea génne na lu toll ci téeméer ak fukki tam dareeti euro ci dàqi tàggatkat ki ci mujj nag di Frank Lampard mi ñu war a fay juróom-ñaari tam dareeti euro. nu wax ci lu soxal njënd ak njaayum coupekat yi André Villas-Boas di tàggat Marseille dina des ca Marseille gën gaa néew ba njeextalu at mi. Martin Odegaard démb la ñu seet yaramam fële ca Arsenal. Matteo Musacchio moom dem na Lazio ci njëg gu ñu xayma ci benn tam dareeti euro sa Argentine bi dem na Rome démb ngir ceetug yaramam ngir tollu fa pas gu toll ci juróom benni weer yoo xam ne mën na ko yokk ba ñaari at bu ko neexee. ca Espagne moom Papu Gomez egsi na ca Séville ngir tollu pas ak Barguilé ba weeri suwe atum 2024. ca Valence moom joxe nañu njëgu José Gaya njëg li nag mu ngi toll ci fukki tam dareeti euro ak juróom. waaye dina am tamit buñaa bu ciy topp Barça moom bëgg naa jënd coupekat boobu di José Gaya. Cheikhou Kouyaté jóge na Crystal Palace dem fële ca West Ham loolu Angleterre la soxal. Habib Beye mën naa nekk tàggatkatu Marseille bi loolu ab laaj la Pierre Ménès dina ci indi ay leeral. soxna Ndeye Awa lii mooy li fi gënoon a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi. jaajëf Mor Sareen bi kon mbokk yi xibaar yi tàggat yaram yooyu léem mu ndar képp xibaar yi jaajëfal sëñ Cheikhouna Diakhaté mi nekkoon ci xarale gi ak mboolem bar gi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb duñu fàtte itam waa Jàmmo FM ca notu guy jama waaye mbokk yi yéen ñi nga xamante ni yéen a fare woon ci teewlu gi cant ak ngërëm ñeel na leen wéy leen diñu topp ci saabale tomb kom yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat